Didier on the beat. yàlla ñu sàkk jaxali maam ga fi kenn gënul kenn waaye nit li ñu bokk tax foog ñu nekk benn léppi ñëpp lu ne ku ne nga ca kon réew mi ci nga bokk te liñ mën a séddoo mooy Sénégal kon moo ñu def fii mbokk rafetul tur fi sa mbalit mi naan ñu mbeddum buur e rafetul sànni sa médi ci canal bi naan ñu mbeddum buur nawet ba ngi ñëw yàlla ndox mi wàcc te bañ a ànd ak lor ñuy sàmm yoonu ndox mi ku ne war na la ñor maam yàlla may ñu ndox ba muy wala ngaan ndox mi wàcc fépp naatoo ànd ak jàmm la ñuy ñaan onance mu ngi ci fegu jëm nawet yee sa laat jàppal ma jàpp mën naa tax ñu mucc ci mënd maam yàlla may ñu ndox ba muy wala ngaan ndox mi wàcc fépp naatoo ànd ak jàmm la ñuy ñaan onance mu ngi ci fegu jëm nawet yee sa laat jàppal ma jàpp mën naa tax ñu mucc ci mënd onance jóg na ca teel te giy pexe fegu jëm nawet jongir yee salaat réseau bi ndax kaaraanga gi nekk sa wet ñu ci région yëpp di def opération pré-hivernage déboucher canal yi ndax mbënd mi ba ñu tee otage jàppal ma jàpp dafay war kenn ku nekk ci ñun ñu bañ ci sotti mbalit mbaa suuf te bu sakkee duñu ko muñ ñu dakkal branchement clandestin yi loolu jaaduwul muy garage wala marché ñu bañ ci tabax ci kaw régal yi kondiri ñun ñoo ko bokk nañ ko sàmm waay na ku ne sax ci li ko war mooy jàmmi ñépp waay maam yàlla may ñu ndox ba muy wala ngaan ndox mi wàcc fépp naatoo ànd ak jàmm la ñuy ñaan onance mu ngi ci fegu jëm nawet yee sa laat jàppal ma jàpp mën naa tax ñu mucc ci mënd maam yàlla may ñu ndox ba muy wala ngaan ndox mi wàcc fépp naatoo ànd ak jàmm la ñuy ñaan onance mu ngi ci fegu jëm nawet yee sa laat jàppal ma jàpp mën naa tax ñu mucc ci mënd jube nawet li yëpp ci askan wi tiit onance a ngi def waree fa mais foog ñenn ñi nekk nit sekkar ñi canal yi defar ba mu baax ne ko ràpp tëj gi sàcc kubéer gi sotti ca balit mu indil ñu mënd lépp lëj kondiri buñ ko fàttee mu def bouchon ndox mi génn salte def tata suñu buntu kër yi indil ñu problème mu santé ay na yowén jamono ngi dox ba nit ñi ëpp doole réseau bi mais onance am nay projet ngir yee salaat ñu méngoo maam yàlla may ñu ndox ba muy wala ngaan ndox mi wàcc fépp naatoo ànd ak jàmm la ñuy ñaan onance mu ngi ci fegu jëm nawet yee sa laat jàppal ma jàpp mën naa tax ñu mucc ci mënd maam yàlla may ñu ndox ba muy wala ngaan def bouchon ndox mi génn salte def tata suñu buntu kër yi indil ñu problème mu santé ay na yowén jamono ngi dox ba nit ñi ëpp doole réseau bi mais onance am nay projet ngir yee sa laat ñu méngoo maam yàlla may ñu ndox ba muy wala ngaan ndox mi wàcc fépp naatoo ànd ak jàmm la ñuy ñaan onance mu ngi ci fegu jëm nawet yee sa laat jàppal ma jàpp mën naa tax ñu mucc ci mënd maam yàlla may ñu ndox ba muy wala ngaan ndox mi wàcc fépp naatoo ànd ak jàmm la ñuy ñaan yee sa laat ñu méngoo maam yàlla may ñu ndox ba muy wala ngaan ndox mi wàcc fépp naatoo ànd ak jàmm la ñuy ñaan onance mu ngi ci fegu ba ñu tee otage jàppal ma jàpp dafay war kenn ku nekk ci ñun ñu bañ ci sotti mbalit mbaa suuf te bu sakkee duñu ko muñ ñu dakkal branchement clandestin yi loolu jaaduwul muy garage wala marché ñu bañ ci tabax ci kaw régal yi kondiri ñun ñoo ko bokk nañ ko sàmm waay na ku ne sax ci li ko war mooy jàmmi ñépp waay maam yàlla may ñu ndox ba muy wala ngaan ndox mi wàcc fépp naatoo ànd ak jàmm la ñuy ñaan onance mu ngi ci fegu jëm nawet yee sa laat jàppal ma jàpp mën naa tax ñu mucc ci mënd maam yàlla may ñu ndox ba muy wala ngaan ndox mi wàcc fépp naatoo ànd ak jàmm la ñuy ñaan onance mu ngi ci fegu jëm nawet yee sa laat jàppal ma jàpp mën naa tax ñu mucc ci mënd bu ñu jube nawet li yëpp ci askan wi tiit onance a ngi def waree fa mais foog ñenn ñi nekk nit sekkar ñi canal yi defar ba mu baax ne ko ràpp tëj gi sàcc kubéer gi sotti ca balit mu indil ñu mënd lépp lëj kondiri buñ ko fàttee mu def bouchon ndox mi génn salte def tata suñu buntu kër yi indil ñu problème mu santé ay na yowén jamono ngi dox ba nit ñi ëpp doole réseau bi mais onance am nay projet ngir yee sa laat ñu méngoo maam yàlla may ñu ndox ba muy wala ngaan ndox mi wàcc fépp naatoo ànd ak jàmm la ñuy ñaan onance mu ngi ci fegu jëm nawet yee sa laat jàppal ma jàpp mën naa tax ñu mucc ci mënd maam yàlla may ñu ndox ba muy wala ngaan ndox mi wàcc fépp naatoo ànd ak jàmm la ñuy ñaan onance mu ngi ci fegu jëm nawet yee sa laat jàppal ma jàpp mën naa tax ñu mucc
mën dëgg. bon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax kenn ku nekk fi nga nekk ñu fekk la fa jox la loxo nuyu la ziar la jaajëfal la bu baax a baax di tàmbali suñu kaddu ci dèjà di nuyu xalifa généraux yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di tàmbalee Touba sëñ Mountakha Mbacké Bachir di ko nuyu di ko ziar di ko jaajëfal donc di dem Tiwaawan di ziar sëñ Babacar Sy Mansour di ko nuyu di ko ziar di ko jaajëfal di nuyu Papa Mahi Niass di nuyu la famille omarienne di nuyu daaka bi di nuyu waa Koki waa Pire waa Jaamal di nuyu Cheikh Aliou Souane di nuyu mbooleem kilifa diine dans leur ensemble waa Yoff Jàmmalaay di nuyu sénégalais yëpp dans leur ensemble di nuyu aussi nu mu tudd sax waa Daaru Istiqaama parce que parfois damay wax fàttaleen am na si suñu gaa yoo xam ni fa lañ bokk di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ay sénégalais lañ kulluhum di nuyu aussi l'église l'église bi nga xamante ni l'église dans son ensemble donc di leen nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax di nuyu sénégalais yi dans leur ensemble di leen jaajëfal di leen masawu coono aussi ñii dañuy décourager léeg-léeg ñii dañuy am leen bett léeg-léeg la vie est ainsi faite c'est des hauts et des bas la justice aussi est ainsi faite du tout le temps rek de nit ki di dem di am mais l'essentiel li ci gën a am solo dañ ci ñëw léegi moom mooy que bu fi kenn taxawati naan justice sénégalaise amul indépendance je pense que ay juges ñooy juger chaque jour ñooy àtte ñooy tëj ay sàcc ñooy bàyyi ay nit ñooy leen di def mettre sous contrôle judiciaire nga ñaan bracelet électronique ñu may la ko donc voilà donc tout cela participe vraiment ci li nga xamante ni mooy Sénégal réew la boo xamante ni les choses fonctionnent normalement sauf ki nga xam ne nag dem nga daanu tey suñuy avocat dem nañu daanu seen avocat barki dem nañu daanu yàgg naa nga wax wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas c'est-à-dire que noonu la àdduna bi demee maintenant nag kenn ku nekk na respecté Sénégal rek ñu gëm ni yoon daal noonu la parfois nga dem gagné parfois nga dem perte procès parfois nga dem lii parfois nga dem laa loolu moo tax yoon ubbi ay voies de recours sàcc bi dugg kër jàmbur sàcc sax ba mu lekk leer yàlla dafa sàcc bu demee police naan du man ba keroog ñu koy tànc bopp ba mun a man la bu demee tribunal aussi ñu àtte ko mun a d'accord mu ne def appel te moom leer na ko ni moo sàcc donc loolu dafay am te leer na avocat bi koy layal ne moo sàcc mais da koy layal rek parce que loolu lañ koy fayee donc loolu aussi dafa jar di bàyyi xel bu baax a baax mu mel ni bëri na lu daanu tey ci réseaux sociaux bi nit ñi kenn ku nekk yaa ngi wax ñii di jubilé fii daa mel ni nga dugg benn koñ rek donc voilà kër gii léeg-léeg day am naqar kër gee am bànneex et c'est comme ça que ça se passe maintenant mais li ci am solo maa ngi ziar waa TikTok Abdou Khoudos maa ngi lay ziar bu baax a baax gëj naa gis lool temps yi TikTok dafa xaw a gëj nag donc voilà di ziar waa YouTube di leen nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di ziar aussi waa Facebook bi yëpp dans leur ensemble di ziar suñu sœur yëpp ñi nga xamante ni ay activistes républicains lañu di féliciter suñu sœur Sister Maguita Ndiaye di ziar bu baax a baax ñoom baax yaay di ziar ñoom Adjiza Maki di ziar ñoom Mamadou Gueye ñoom Djibril Samba di ziar ñoom Wilane di ziar ñoom nu mu tudd sax Mandione Laye dina fa dugg léegi incha allahu taala par rapport ak activité boo xam da koy def di ziar sama ñoom yaay Nafissatou di ziar sama ñoom si jigéen ñoom Ndeye Camara di ziar ñoom Nana Cissé di ziar sama jumelle Oumou Ndiaye di leen ziar di leen jaajëfal ñu bëree bari di nuyu aussi activistes républicains dans leur ensemble ku lim juum damay bañ a lim nekk fi di juum mais maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu suma sister Maguita Ndiaye di nuyu Anita Diop mi dugg sànq dellowaat les macaques dans la toundra di leen nuyu ñëpp di nuyu suñu groupe WhatsApp yëpp yi nga xamante ni dañ cee bokk donc di nuyu waa JUR bi nga xamante ni ñi ngi def liggéey bu am solo di nuyu les authentiques de l'APR di nuyu ñi nga xam ñoo jeunesse Macky di nuyu bloc des républicains di nuyu groupe de travail bi nga xam mooy baatu dëgg di nuyu ànd penco Sénégal di nuyu les sœurs de Bah Diakhaté di leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di nuyu soutenons Amadou Ba di nuyu soppay Cheikh Sadbou di nuyu Macky Kessé pas de leader di nuyu waa APR Pikine Ouest di nuyu waa mouvement Dundee Yaakaar ak Amadou Ba di nuyu les défenseurs du président Amadou Ba di nuyu ñi nga xam ñooy activistes républicains di nuyu donc mooy sama groupe di nuyu ñi nga xam ñooy mouvement Marème Action Sociale di jaajëfal les avocats de l'État ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def di leen nuyu kulluhum nuyu Facebook nuyu TikTok nuyu YouTube nuyu naa ñëpp ziar naa ñëpp di nuyu sax opposition borom ndam am dañoo am ndam tag rek ña ngay kii rek ña ngay jubilé bon voilà donc defoon nañ live sànq ñëw ci mbir yu am solo fi may njëkk tàmbale mooy
presse sénégalaise bi nañu dimbali ci donc Ousmane Sonko réintégré. Il n'est pas réintégré. Soyez vraiment honnête. Ni ngeen titré affaire yi, c'est pas ça. Ousmane Sonko n'est pas réintégré. C'est un tribunal d'instance qui a ordonné sa réintégration. Le tribunal d'instance ordonne la réintégration. Mais Ousmane Sonko réintégré, il ne l'est pas. Te bo démé suba ayib bu démé feulé du fa jot dara parce que il n'est pas réintégré. Loolu dama bëgg mu leer seen bopp yi seen kàng yi ngeen xam ko. C'est-à-dire que mënu leen wax ba dévier Sénégal yi nga xam mooy li droit wax. Maintenant concernant procès tey bi xam ngeen ni c'est-à-dire que tribunal bu Ziguinchor dafa defoon àtte ba mu defee àtte maintenant dama bëgg ñëw ci bàyyiloo gaa yi xel nu mu tudd sax par rapport à li nga xamante moom la cour suprême waxoon maa ngi laaj moom la cour suprême waxoon dama leen ciy jukkil ma liiral leen ko donc voilà donc pour ngeen xam lan moo tax maître Bamba Cissé doon wax naan bon voilà donc nu mu tudd sax mbir mi jarul gaay dem pourvoi nu mu tudd sax République du Sénégal au nom du peuple sénégalais envoyé woon la boobu garaawul cour suprême chambre administrative la moo tax ñu ne cour suprême chambre administrative dafa am chambre boo xam ne chambre administrative la mais am na chambre boo xam chambre criminelle la kon bii ñu def nii cour suprême chambre administrative la pourquoi parce que le dossier est administratif moo waral mën a leen ci live am na ay jamono mën a leen filtre yi dafa am filtre administratif moo jiitu mu am filtre judiciaire moo ci topp mu am filtre juridique moo mujj parrainage ak damay jël sama fiche de parrainage doo ko jël dama koy jël doo ko jël lu tax duma ko jël bokkatoo nga ne d'accord ma ne bokkatuma mu ne d'accord maanaam demal fa ma xam ne doo ne benn nga dem ne ginnaaw ba Ousmane Sonko fii la bindoo dañuy laaj lu tax ñu raje ko c'est administratif ça n'a rien de pénal maintenant juge bi àtte loolu c'est un juge administratif moo tax bu ngeen seetloo fii dañuy di bindal ni ginnaaw ba ñoom sax moom loo wax ñu ne la da ngaa fen ba ñuul ñu bind ko ñu def nar ko def nag jël suñ ñuulaay def ko bind bi jël weex tàll bi nag def ko këyit bi ñu yónnee leen ko ngeen xam li ñuy wax lan la donc loolu dafa yell Sénégalais yi di ko xam ñu bennal ko rek nag ba kenn ku nekk sa jubilé nga xam ni ngay jubilé parce que cardiaque dafa yomb donc voilà donc xaaral ma yónnee ko régie donc voilà ñu gis li nga xamante ni moom laay lire nii parce que looy wax teg ci sa bët donc voilà yónnee naa la ko donc République du Sénégal au nom du peuple sénégalais Cour suprême chambre administrative audience publique spéciale du vendredi 17 novembre 2023 entre État du Sénégal poursuite et diligence en la personne de l'agent judiciaire de l'État en ses bureaux 6 au ministère de l'économie et des finances building Pétavin avenue de la République angle 4 à Dakar faisant élection de domicile en l'étude de maître El Hadj Amadou Sall maître Abdou Kane maître El Hadj Moustapha Diouf maître Abdou Diali Kane maître Samba Bitey maître Souley Makodou Fall maître Adama Fall maître Ousmane Thiam maître Amadou Yeri Ba maître Ndeye Anta Mbaye avocat à la cour suñu jàmbaar yi ñoom la nga tey d'accord nañu demandeur d'une part et Ousmane Sonko ayant pour conseil maître Kawsou ubbi leen seen nopp danoo bari de maître Kawsou Bodian ndijaayam la maître Ousseynou Fall maître Massokhna Kane maître Ciré Clédor Ly maître Cheikh Khoureyssi Ba maître Théophile Kayosi maître Martin Diatta maître Makodou Ndour maître Youssoufa Camara maître Joseph Étienne Ndione maître Khady Camara maître Amadou Diallo maître Juan Branco maître Larifou Saïd maître Guy Hervé Kam maître Patrice Tassita cabinet Bourjac maître Henri Valentin Gomis maître Mohamedou Bamba Cissé maître Ousseynou Ngom maître Emmanuel Diatta maître Babacar Niang maître Abdou Aziz Djigo maître Ndoumbe Wan maître Djibi Diagne maître Magna Brice Silva maître Abdoulaye Tall maître Babacar Ndiaye maître François Kandiak Senghor maître Bamba Fall maître Moussa Baldé maître Abdinar Ndiaye maître Fodé Ndiaye tous avocats à la cour mais élisant domicile en l'étude de maître Mohamedou Bamba Cissé au 38 avenue Malick Sy à Dakar défendeur d'une part d'autre part
kon ñii ñoo doon jàmmarloo tey fa lañ doon jàmmarloo ci chambre administrative lañ doon jàmmarloo bu cour suprême kon nees koy waxeeti donc am na chambre administrative wax naa nañ ko am na chambre criminelle fa lañ ko yóbbu woon chambre criminelle maintenant bu ñu wéyalee ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee par rapport ak nu mu tudd sax voilà le dossier de Ousmane Sonko là bon pour nit ñi mën a am lu leer par rapport ak li nga xam ni moom la cour suprême waxoon ba kase li juge Sabassy waxoon yóbbuwaat leen kii cour d'appel maanaam ci tribunal bi des fois ñu wax tribunal de grande instance au cadre de Dakar c'est-à-dire tribunal de première instance de toujours pourquoi parce que tribunal de première instance mooy def office de nu mu tudd sax voilà donc mu wax ni sur la recevabilité du pourvoi attendu que Ousmane Sonko a soulevé l'irrecevabilité du pourvoi au motif d'une part qu'en vertu de l'article 2 du décret 70/12/16 du 7 novembre 70 portant création de l'agence judiciaire de l'État, le domaine d'intervention de l'agence judiciaire de l'État en ce qui concerne la représentation de l'État se limite à la matière judiciaire et ne saurait s'entendre au contentieux électoral régi par la loi. Gis ngeen fii ñoom seen bopp te la ñu wax ci recevabilité pourvoi bi agence judiciaire d'État waxoon ñoom seen bopp ñoo njëkk def différence entre le civil et li nga xamante ni moom mooy beneen affaire bi. donc moo tax mu ne fii Ousmane Sonko dafa soulever ni agence judiciaire d'État mënul dem di layoog moom pourquoi parce que tout simplement agence judiciaire de l'État dans le domaine d'intervention de l'agence judiciaire d'État fi nga xam agence judiciaire d'État moom la war a def en ce qui concerne la représentation de l'État fan la représenter État se limite à la matière judiciaire et ne saurait s'étendre au contentieux électoral donc mbir mi contentieux électoral la du mbirum judiciaire kon loolu leer na ñoom ñoo ko njëkk wax mais loolu seeni wax la mais agence judiciaire d'État moom mën na représenter État fu ko neex mais on continue foofu ñu ne ko c'est-à-dire que ñu dem ba ci kanam mu ne sur le deuxième moyen en sa première branche tiré de la violation des articles 822 et 823 du code de procédure civile ba léegi déggu leen pénal du code de procédure civile CPC en ce que l'ordonnance attaquée a retenu que l'exploit d'huissier n'a pas valeur de signification régulière au motif qui résulte du récépissé de la poste que la lettre recommandée tendant à aviser Ousmane Sonko du dépôt fait à la sous-préfecture de Dakar Plateau a été adressé à Dakar à la cité Keur Gorgui Mermoz Dakar. Or, selon les propres déclarations de l'huissier, c'est à cause du défaut d'autorisation du greffe de la prison de Sébikotane qu'il n'a pas pu accéder à Ousmane Sonko. Ouvrez les guillemets, madame, je cite, la personne intéressée, Ousmane Sonko, fermez les guillemets, qu'en omettant d'adresser la lettre avec accusé de réception là où se trouve effectivement Ousmane Sonko, la personne intéressée, l'huissier n'a pas respecté les dispositions susvisées, qu'il convient de distinguer l'exploit qui peut être servi à domicile, en mairie ou au chef d'arrondissement de la lettre recommandée pour avis qui est destiné à la partie intéressée, en l'occurrence Ousmane Sonko, que l'exploit ne peut atteindre son objet, alors selon le moyen qu'il ne résulte pas des articles 822 et 823 du code de procédure civile, que la lettre recommandée avec accusé de réception doit être adressée à l'endroit où se trouve effectivement la partie intéressée, que le régime des nullités des actes de procédure repose sur la règle, pas de nullité sans texte, pas de nullité sans greffe, qu'aucun grief n'a été invoqué ni dans la requête introductive d'instance, ni dans les observations subséquentes du requérant, et que le juge s'est gardé de rechercher un grief résultant de l'irrégularité dont il a fait état, qu'aucune violation d'une formalité substantielle n'a été relevée, et sans qu'il soit besoin, déglu Cour suprême mooy wax nii, et sans qu'il soit besoin de statuer sur les autres branches et moyens, vu les articles 822 et 823 du code de procédure civile. Donc mu continuer donc nu mu tudd sax mu continuer et attendu que pour déclarer la signification irrégulière le premier juge madame Sabassy a énoncé qu'il résulte du récépissé de la poste que la lettre recommandée tendant à aviser Ousmane Sonko du dépôt fait à la sous-préfecture de Dakar Plateau a été adressée à Dakar R17 à la cité Keur Gorgui Mermoz Dakar, que selon les déclarations de l'huissier, c'est à cause du défaut d'autorisation du greffe de la prison de Sébikotane
qu'il n'a pas pu accéder à Ousmane Sonko, la personne intéressée en l'espèce, puis relever qu'il faut distinguer l'exploit qui peut être servi à domicile, à mairie ou au chef d'arrondissement de la lettre recommandée pour avis qui est destiné à la partie intéressée, en l'occurrence Ousmane Sonko, et retenu qu'ainsi, en omettant d'adresser la lettre avec acte de réception là où se trouve effectivement Ousmane Sonko, la personne intéressée, l'huissier, n'a pas respecté les dispositions susvisées. Qu'en définitive, l'exploit ne peut atteindre son objet. Qu'en statuant ainsi, après avoir constaté d'une part qu'étant à Dakar R17 à la cité Keur Gorgui, Mermoz Dakar, à la maison de Ousmane Sonko, et n'ayant pu servir l'acte, l'huissier l'a déposé à la sous-préfecture de Dakar Plateau, et d'autre part, qu'il résulte du récépissé de la poste que la lettre recommandée tendant à aviser Ousmane Sonko du dépôt fait à la sous-préfecture de Dakar a été adressée à Dakar R17, à la cité Keur Gorgui, Mermoz Dakar. Le premier juge n'a pas tiré les conséquences légales de ses propres constatations. Lire le Cour suprême wax ne Sabassy Faye, c'est-à-dire le premier juge n'a pas tiré les conséquences légales de ses propres constatations. Qu'en ajoutant à la loi une condition relative à la remise de la lettre recommandée là où se trouve effectivement la première intéressée, il a méconnu le sens et la portée des textes susvisés, qu'il s'ensuit que la cassation est encourue. Gis ngeen paragraphe bii nga xam ni Cour suprême moo ko dindi moo ko bind atte ko mu jëm ci mbirum radiation Ousmane Sonko ndax huissier bi jox na ko wala jox ko. Cour suprême chambre administrative dafa wax ne le juge Sabassy wax qu'en statuant ainsi bu taxawee di wax loolu après avoir constaté ginnaaw bi nga xam moom leer na ko ni d'une part ci benn anam qu'étant à Dakar Ousmane Sonko mi ngi Dakar R17 kër gi mu dëkk cité Keur Gorgui Mermoz à la maison de Ousmane Sonko, et n'ayant pas pu servir l'acte, l'huissier l'a déposé à la sous-préfecture. Dem na fekk ko fa huissier bi dem déposé ko sous-préfecture Dakar Plateau. Et d'autre part ci beneen wàll mu ne qui résulte du récépissé de la poste que la lettre recommandée tendant à viser Ousmane Sonko du dépôt fait à la sous-préfecture de Dakar a été adressée à Dakar R17 à la cité Keur Gorgui Mermoz. Lettre bi ñu jaar la poste yi bañ ko dugalee foofu fu ñu ko adressé R17 Mermoz Sacré-Cœur mu ne ko donc nu mu tudd sax ci lii yëpp premier juge bi maanaam Sabassy Faye il n'a pas tiré nu mu tudd sax les conséquences légales de ses propres constatations maanaam moom li mu seetlu la mu waroon génne ci droit génnewu ko da ko foo bàyyi fële au lieu mu àtte ci loolu mu dem viser ay article code pénal mu ne moom Cour suprême chambre administrative bi nga xam ni fa la mbir yi am tey fa la jëmaat ñoo wax ni qu'en ajoutant à la loi bu ñuy dolli ci yoon la mu wax une condition relative à la remise de la lettre recommandée là où se trouve effectivement la personne intéressée, il a méconnu le sens et la portée des textes susvisés. Bu fekkee ni moom daa dolli ci yoon moom Sabassy Faye ak kullu ko mën a àtte jaar fi mu jaaroon gisaguñ na notification bi mais dafa ne à la remise de la lettre recommandée lettre bi nga xam ni dem nañ fekk ñu ko fa nga dem ci Bamba Cissé ñoom ñëpp ñu ne fi ñu élire résidence ñoom avocat Ousmane Sonko li ma leen fi leen yëpp fi ñu ko élire mooy si Bamba Cissé ñu dem foofu mu ne na dem si Ousmane Sonko huissier de justice bi xam ne ñii dañ ko bëgg maanaam fooye mu jëm sous préfecture déposé ko fa dem poste déposé ko fa Ousmane Sonko fu mu ne mu fekk ko fa Cour suprême nee na juge Sabassy Faye la mu wax da koo tegu ci dara donc il a méconnu daa xamut wala mu ñàkk xam-xam le sens maanaam yuqu ga war a nekk te la mu war a xam ak la mu jubluwaay bi nga xamante ni texte yi nga xam mooy texte droit la moom la jublu ci loolu mu ne donc ci loolu yëpp Cour suprême ne qu'il s'ensuit mu ne ci li may wax ni yëpp ci radiation beeg wax nañ ko wala wax ko forclos na wala forcloswul donc dans ce cas la cassation est encourue maanaam la nga àtte dañ koy jël lem ko ba mu jekk sànni fële par ces motifs ci lii mu wax ni Cour suprême déclare nee na recevable le pourvoi formé par l'État du Sénégal la État du Sénégal di waaj a defaat nii muy pourvoi bi fam jaar na woon fa woon ñëwoon fa woon nañ ko defee woon rek dem dikk donc déclare recevable le pourvoi formé par l'État du Sénégal déclare le tribunal d'instance de Ziguinchor compétent il est compétent mais il a encouru li nga xamante mooy la cassation parce que tout simplement le premier juge Sabassy Faye a méconnu le sens et la portée des textes susvisés ça c'est clair dof lu moo fi nekk ak bëgg réeral Sénégalais yi rek mais xam ngeen ne seen ndam lii ndamu kii la nu mu tudd sax li ma leen waxoon final la boo joué ba war a jël coupe
ñu ne final war nga jël coupe balaa nga yegg CQRP toog dóor la par pratique occulte dañuy nanguwaat trophée bi rek donc casse et annule l'ordonnance du numéro 1 du 12 octobre 2023 du président du tribunal Nangam Sangam renvoie la cause et les parties devant le tribunal d'instance hors classe de Dakar pour y être jugé conformément à la loi donc mbir maa ngi noonu leer na kon ku bëgg a jàppale leneen ba ñu yegg ci cour suprême donc loolu mooy li nga xam ni moom laa bëgg tàmbale moo tax ca noona avocat état bi ñoom yéexaluñ ko def nañ communiqué bi nag li mu wax leer na communiqué bi li mu wax leer na mooy bii communiqué bi li mu wax leer na mooy ñu ne par lettre numéro 000116 sur ministère de la justice sur Cap en date du 11 juillet 2023 bii ma leen liiral nii attends non du bi c'est pas ça donc voilà donc bii la communiqué bii non bii am signature du suuf donc le président du tribunal le président du tribunal d'instance hors classe de Dakar vient d'ordonner la réintégration d'Ousmane Sonko dans les listes électorales malgré l'arrêt de la Cour suprême en date du 17 novembre 2023. L'État du Sénégal, se fondant sur les dispositions pertinentes des articles L45 et suivants du Code électoral, entend user de son droit de recours par l'introduction d'un pourvoi en cassation. En conséquence, la décision du tribunal d'instance de Dakar n'étant pas définitive ni exécutoire, Ousmane Sonko reste radié des dites listes jusqu'à ce que la cause soit définitivement jugée. Fait à Dakar le 14 décembre 2023. Le collectif des avocats de l'État, dañoo neexalim sax maître Ndeye Anta Mbaye, maître Moustapha Mbaye, El Hadj Diouf, Aboubacry D, donc maître Adama Fall, maître Amadou Yeri Ba. Donc voilà, mi ngi noonu avocat état bi nee nañu président tribunal d'instance hors classe bu Dakar nee na daa ñëw àtte tey ne dañ jàllawaat Ousmane Sonko ci liste yi nee na loolu yëpp mi ngi ko def nag fekk ne am na cour suprême bi mu leen limal léegi arrêt boo xam ni defoon na ko le 17 novembre 2023 arrêt boobu lañ jëm pour leeral leen ko le 17 novembre maintenant ñu jëm ci communiqué bi nga xam ne nag moo rajo Ousmane Sonko sëñ Saliou Gueye moo dàq fen ci Sénégal et il est dangereux billahi wallahi taala sëñ Saliou Gueye est un fiefé menteur un sale menteur wallahi azim un lâche booy dégg le terme lâche Saliou Gueye est un lâche parce que tout simplement lâcheté weesuwut maanaam nga gis dëgg taxaw di manipuler moo tax jaaraama puy dañ ko war a ñaan yàlla guddal fanam mais Saliou Gueye moo dàq fen ci Sénégal man tur bi rek ma miti mais loolu Gueye la chose Gueye la moo dàq fen ci àdduna bi moo tax journal mënutu lu yor parce que màggatum yor mooy màggat yooyu nga xam dañuy nekk yor ci pénc mi du këroo kër di fen lay ñu ceeb tànn ñu ceeb dëbbuñu paase wuñu maanaam foo leen fekk màggatum yor ci mbedd bi la ñuy nekk di wër di fen rek moom loolu la plateau ndumbelaan ma nga grande gueule ma nga fu ne di wër di fen rek donc nu mu tudd sama numéro donc Fatou Waly Thioune Mbaye mën nga woote 78 605 84 24 82 605 24 78 605 24 82 boo wootee foofu après dañuy jox sama numéro incha allah donc voilà donc nee na amul fenn fu ñu mën a indi radiation loolu la wax maanaam amul fenn foo xam ni war nañ fa mën taxaw indi fa radiation loolu la wax di ko wax ku am vidéo bi dama dimbali yónnee ma ko sama numéro bi Saliou Gueye di fenn je pense que Khalil Ndiaye am na ko je m'en vais ma tegal leen ko c'est-à-dire comme ça nit ñi xam ne dafa mën a fen c'est-à-dire que nu mu tudd sax Saliou Gueye moo mën a fen c'est un fiefé menteur billahi wallahi taala un fiefé menteur mais di nga bàyyi fen déggu leen ko mooy fen fii. C'est à partir maintenant de ça ci la ñuy génnee les notifications de radiation ñii di wax fii nii décision contumace bi ñuy wax amul benn décision judiciaire jusqu'à aujourd'hui boo xamante ne nii ñoom Ismaïla Madior Fall génn nañ ko teg ko ci kaw. mais wax na ko de Ismaïla Madior Fall. mais dama ne non waxuma wax dama ne. avocat yi dañ leen a défier dañ leen mais génn leen décision bi loolu kay leer na xam nga bu fekkee ne yow da nga ne damay tumal nit. pièce nga yore da nga koy annexé ci pièce yi da ngay naan pièce bii moo condamné waa ji pièce bii notification de radiation bi démb ñoom maître Ndoumbe woon lu ñu wax ñu ne notification de radiation amu fi
loolu wax nañ ko waa DG laaj nañ leen ko wax nañ ko waa DAF dañ ne notification de radiation ba tey jii amul yéen a fiy toog naan dañ ko rajo waaw d'accord mais léegi ñun jox nañ ñu notification bi nit kay boo ko rajee même ay dafee ba mu demee dañ leen da ngeen a rajo Ousmane jox leen man notification de radiation bi bu ko fexee su boobaa ñoom ñu xam ne ñuy def mais yow dañ laa raje ci ay wax alors que l'administration on a dit c'est l'écrit jusqu'à aujourd'hui. mais kon sëñ Sall recours bi ñu defoon Ziguinchor. déglu leen def sur quelle base parce que recours boobu c'est les avocats de. waaw ñoom mais ñoo ko def waaw ñoo ko def. c'est les avocats de Ousmane Sonko ñoo defoon recours. Qatar billaay Qatar sur quelle base lañ ko def. Qatar billaay xaalis Qatar bi dana wax loolu musiba billahi kii lay indiñ yow miy wax ne analyse yu mbedd sax duñu analyser nii déggu leen Pouy xam nga wax na lii Pouy mi ngi koy tontu c'est-à-dire Pouy mi ngi koy tontu mais Pouy da koy liiral lu leer ko midi de ak justificatif yeeg lépp sëñ Sall ne ko dañ leen di fay xaar déglu ko rek. waxu notification gis nga buñ ne administration au Sénégal joxewul lettre de notification bi wane ne retiré nañ Ousmane Sonko ci liste électorale yi mais c'est de l'intérieur. gars ñi wax son de. 19 septembre 2023 la gagné notification boobu ci biir notification bu ñu ci wax objet de notification intérieure sur la liste électorale. baax na numéro 0620-P-D-D-4 du 2 août 2023. Par la présente, l'administration vous informe, M. Ousmane Sonko, né le 15/7/1974 à Thiès, de votre retrait des listes électorales suite à votre condamnation par contumace par la chambre criminelle du tribunal de Dakar, instance. déggal nee na ko li nga wax c'est pas crédible c'est-à-dire yow yaa ngi poser question ñu wax la di la tontu nga ne ko li nga wax c'est pas crédible lan mooy crédibilité c'est-à-dire que ni ne ko Pouy jox ma li nga yor nga téye jox ma li nga yor di ko lire ma xool bu fekkee dëgg moo tax a jóg mais c'est un menteur qui a été mis là-bas pour plaider la cause d'un parti qui n'existe plus c'est ça le problème et malheureusement les Sénégalais gopp ce qu'il dit sëñ Saliou Gueye da nga am doom bàyyi fay on continue. À 2 ans de prison ferme, je vous en souhaite bonne réception. Lettre bi ci boppam adressé nañ ko fépp foo xamante ne war nañ ko yóbbu mu ngi nii ñu bind fii signification. Voilà maintenant nu mu tudd on va aller ginnaaw ba Pouy moom dafa lire donc bon voilà donc nu mu tudd sax on va aller maintenant ñu liiral leen li nga xam ni moom la directeur général des élections wax ginnaaw bi nga xam ne radiation bi leer na mu ne par lettre numéro 0000116 ci ministère de la justice sur CAB en date du 11 juillet 2023 le ministère de la justice a communiqué au ministère chargé des élections la liste des personnes condamnées à radier ou à retirer du fichier électoral. Se fondant sur cette lettre, le ministère chargé des élections a procédé au retrait du fichier électoral des personnes concernées. Une de ces personnes, en l'occurrence M. Ousmane Sonko, a saisi le tribunal d'instance de Ziguinchor pour attaquer ce fait. Le tribunal, dans son ordonnance numéro 01 du 12 octobre 2023, a demandé sa réintégration. Sur cette question, il y a lieu de préciser qu'il n'y a pas encore de décision définitive, l'État du Sénégal ayant décidé d'exercer les voies de recours qui s'offrent à lui. Gis nga lii may fi ñëw après maa ngi ciy ñëw maintenant xam nga DGE bi ngeen di wax naan réintégrer la presse sénégalaise DGE dafa clair balaa muy réintégrer Ousmane Sonko lu leer moo koy réintégrer loo déjà on va lire par lettre numéro 000 lettre boo xam ni numéro bi ñetti zéro ngay tàmbalee teg ci téeméer ak fukk ak juróom-benn mu bàyyeekoo ci ministère de la justice bàyyeekoo ci cabinet moom ñu rappelé ne cabinet ministère de la justice ay magistrats ñoo fay nekk. ci bis ci datu 11 juillet fukki fan ak benn ci weeru juillet ci atum 2023 ministère bi nga xam ni mooy wàllu yoon dafa fëgg bataaxal jëmale ko ci ministère bi nga xam ni mooy mbirum élection
li mu ko jox mooy liste bi nga xam ni moo def nit ñi nga xam ni dañ leen condamné du Ousmane Sonko kese de liste nit yi nga xam dañ leen condamné war leen raje génne leen wala ñu raje wala génne leen ci liste électorale parce que raje ak génne du benn donc se fondant sur cette lettre maanaam déjà dafa ne lettre bi ñu ma jox nii ci laa sukkandiku pour génne tur Ousmane Sonko ci liste électorale yi kon ci lan la sukkandiku moom ci code électoral ci article L29 alinéa 4 ou bien tiré 4 ceux qui sont en état de contumace wax ji contumace la wax ji yëpp bu ngeen seetloo ndax Ousmane Sonko jot na ci këyit bi koy wane ne génne nañ ko wala jotul maanaam mbir mi question bi nekkul ci ndax condamné nañ ko wala condamné wuñ ko loolu benn la ñaar bi mooy c'est-à-dire que dof weesu wut nit ki jàpp ne chambre administrative wala tribunal première instance war naa mën a dindi loo xamante ni chambre criminelle moo ko atte tim ko maanaam sut ko tim ko foofu tribunal grande instance mi ngi fi cour d'appel mi ngi fi nangam sàngam donc maintenant ni ñu ko waxee sax mbir mi nag fi mu jëm mooy gars yi dañuy def pourvoi cassation wax naa ko sax nu mu si ñëwaat pourvoi bi nag ma nga jëm ci ñi ngi xaar notification juge bi moom mënagu ñoo wax ci moom juge bi àtte tey parce que xamaguñu ci lan la sukkandiku pour war a mën a génne li mu wax tey loolu leer na mais quoi qu'il en soit muy tey muy suba muy ginnaaw suba il a jusqu'à 48 heures pour notifier li nga xam mooy décision moom juge bi àtte tey bi première instance tribunal hors classe de Dakar bu ko génnee nag moom agent judiciaire de l'État am na fukki fan kon tey la 14 nga ne 15 16 am na fukki fan maanaam jusqu'au 26 bu ko neexee mu toog ba le 25 wala ba le 26 le 25 fekk na ba le 26 ba le 24 du mois mu dugal li nga xam mooy recours bu ko dugalee da koy jébbal ñi nga xamante ni moom mooy waa Cour suprême ñooñu jël kayit bi xool ko buñ ko xoolee maintenant ñoom it ñu toog ab diir je crois que fukki fan la ñoom it donc ci boo xamante ni dañuy notifier partie bële donc li nga xamante ni moom mooy ne gars yi dugal nañ pourvoi ñu prépare cette mémoire de défense ñoom ñëpp après en tout cas ñu toogaat 8 jours après 8 jours franc après ñu toogaat door a àtte li nga xam jàpp date pour àtte mbir mi donc loolu 10 jours la donc nga jël 26 27 28 29 30 31 1er janvier 2 janvier 3 janvier 4 5 kon kooku ku jàpp ne Ousmane Sonko war a nekk candidat maanaam ñaara am soit da nga nekk ci ngunu ba mu jor xelu ganaar soit nga nekk ci mbedd bi mu jub nekk wóndën amoo xalaat kon loolu leer na maintenant réintégrer dans la liste ou bien réintégrer sur la liste sur le fichier dans le fichier électoral mënul nekk pourquoi parce que fekk waa ji demul ba mbir mi définitive comme moom ni mu ko waxee ci bu njëkk ba donc dafa ne sur cette question il y a lieu de préciser qu'il n'y a pas encore de décision définitive amagul ginnaaw ba amagul nag maanaam fi muy définitive mooy ñu dem ba Cour suprême wala pourvoi cassation ba ne li juge bi wax bii yoon dëgg la maanaam dëgg la dañ ko war a dellowaat bu boobaa nag définitive na Ayib Daffé bu ko neexee mu dem bu fekkee dafa fekk nit ko jox fiche de parrainage kooku loolu leer na Ayib bu boobaa mën na dem bu fekkee dina fekk ku yor fiche de parrainage donc ça c'est l'angle 1 bi nga xam war nañ ci jàng mbir mi beneen bi mooy te loolu défi laa jox de défi dama leen défier mën a leen bu bokkee ma bàyyi politique wéy ci nag nekk sama yëfi bopp mais politique moom dama koy wax bu fekkee Ousmane Sonko bokk na man loolu défi bu ma teg ci penc bi la incha allahu rabbi donc léegi ñu ne beneen bi mooy nu mu tudd sax comment dirais-je ci wàllu politique nag la ñuy jàngat mbir mi léegi ginnaaw ba muusu leen dama leen xamal ñaar bi jiitu mooy Ousmane Sonko xam na ne du bokk il le sait wallahi xam na ko ay avocat xam nañu du bokk ils le savent mais procédure bi ñu enclenché au fait de facto non kii bi mooy indi kii bi quoi micro bi voilà maanaam procédure bi ñu enclenché si de facto donc mooy wane ne day bloqué candidature ñoom Diomaye bloqué candidature ñeneen ñëpp parce que est-ce que c'est voilà très bien c'est réfléchi tey ñu ne Ousmane Sonko dafa war a dem dañ ko war a réintégrer waat mooy nekk candidat bi nangam sax dugalaat candidature Bassirou Diomaye mënul nekk xam nga kon bloqué na leen te mu xam ne du bokk
kon mbir nga ci biir mbir mi ngi ci biir mais en tout cas li ma xam ba xam mooy dama leen dugalal succès Masra au fait nu mu tudd sax waa Tchad la succès Masra waa Tchad la donc lii waaye gis ngeen ki ma leen dugalal nii nee na day soutenir Ousmane Sonko kam mooy succès Masra beneen ku mel ni Ousmane Sonko la mel ma tuuti succès Masra au fait Tchad la nekk woote woon fi comme ni Ousmane Sonko woote woon fi comme ni Ousmane Sonko woote woon insurrection biir Tchad ndaw yu bëri génn dee billaahi dama vérifier vidéo yi mais yëpp ay am ñu tudd sax ay droit d'auteur moo tax bëgguma ko teg mais ça dit que woote Tchad boo yu bëri dee mu organiser marche comme Ousmane Sonko doon def boo yu bëri dee mais tey fan la succès Masra mujj dama leen di wan li nga xam ne moom la succès Masra def actuellement nii mooy que moom ak état bu maanaam moom ak gouvernement transition bu Tchad dañoo signé li nga xamante moom mooy accord de réconciliation pour le retour des exilés suite aux événements du 20 octobre 2022 moo nekk nii succès Masra ginnaaw bi mu reyloo ay doomu Tchad répression maanaam bu tar ay plus d'une centaine de booy dee ci aujourd'hui donc tey moom nangu na ni dina ñëwaat Tchad bàyyi lépp dem bokk ci gouvernement transition bi uniquement pour dem bokk présidentiel. C'est la même chose avec Ousmane Sonko. Ce qui est en train de se passer ku mu yeewul maanaam mooy jeu bi nekk ci biir mbir mi boo xamante ni ab dof mënu koo gis ku xelam yaatu nit mënu koo gis mais mbir mi di raam nii mooy Sonko xam ne demul élection te moom gëm na ni du dem élection mais partem aussi narta dem élection pourquoi maintenant moo xam en tout cas pour ceux qui se posent des questions nu mu tudd sax par rapport à li nga xamante ni moom mooy lan moo waral lii yëpp bientôt vous aurez les réponses yàkkamti baaxul mais bientôt vous aurez les réponses donc loolu mooy li nga xam ni bëggoon naa ko wax muy ñaar ñetteel bi mooy condamnation Ousmane Sonko par rapport à la contumace ndax c'est définitive du moins ou pas définitive yéen a ngi toll ci mbirum administration mu des beneen filtre bi nga xam ni mooy casier judiciaire la ñuy laaj Bamba Cissé ak ñi mu àndal lan ngeen fas yéene def ak li nga xam ni mooy casier judiciaire parce que ma mënuma comprendre avocat boo xam ni génn nga am ndam ne dañu war a réintégrer si nit ci biir fichier bi nga génn nga ne même sans fichier électoral même sans fichier parrainage dañuy dem déposer conseil constitutionnel kon yow xam nga ne doo am fichier kon pourquoi tout ce combat maanaam pourquoi énergie bi yëpp nga ko yàq pourquoi pour lan en tout cas c'est-à-dire que nu mu tudd sax condamnation 2 ans de prison par contumace Benno Bokk Yaakaar ñi la yoral élection mais ça waay nañ sóoraale loolu en tout cas bokk na ci li nga xam ni moom lañ war a laaj candidat bi au-delà de fiche de parrainage bu manqué maam ñoom dañ nar a yóbbu fiche de parrainage boo xam dafa manqué mais nañ wax Sénégalais yi par rapport à li nga xamante ni moom mooy casier judiciaire bi ñu def ak moom casier bi casier judiciaire bi ñu def ak moom donc loolu aussi c'est une question boo xam ni il va falloir à Bamba Clédor et les autres ñu xalaat ci parce que la condamnation elle est définitive wallahi lazim elle est définitive
donc voilà donc loolu mooy bi nga xam ni moom mooy mbirum casier judiciaire du ma ci sori dama leen yabal rek ci li nga xam ni mooy comment dirais-je les dispositions des articles bi nga xamante ni nu mu tudd sax du code de procédure pénale donc loolu mooy li nga xam ni moo fi nekk beneen bi nag bi nga xam ni bëggoon nañ ko waxtaane te ñu digal leen koo démb dañuy bàyyi dugal pub après ñu ñëw d'une manière très brève incha allah ñu ñëw ci incha allah donc jaa ngeen jëf ñu ñëpp dugal pub rek après ñu ñëwaat incha allah. Café Time, c'est une émission qui va vous apporter chaque matin une dose d'énergie positive avec des invités captivants et des actualités fraîches. Commencez votre journée avec nous pour un réveil qui stimule l'esprit et éclaire votre journée. Rendez-vous du lundi au samedi de 8h à 9h30 sur Baatu Dëgg TV. Seen émission bu bees tàq buy amee fii ci Baatu Dëgg TV ak seen mbokk Ndeye Nogay Sey émission bi nag ñu ngi koy duppee Café Time fii lay amee altine jàpp samedi bu 8h jotee jàpp 9h30 fii ngeen koy amee ñu ngi leen ciy xaar. Café Time, c'est une émission qui va vous apporter chaque matin une dose d'énergie positive avec des invités captivants et des actualités fraîches. Commencez votre journée avec nous pour un réveil qui stimule l'esprit et éclaire votre journée. Rendez-vous du lundi au samedi de 8h à 9h30 sur Baatu Dëgg TV. Seen émission bu bees tàq buy amee fii ci Baatu Dëgg TV ak seen mbokk Ndeye Nogay Sey émission bi nag ñu ngi koy duppee Café Time fii lay amee altine jàpp samedi bu 8h jotee jàpp 9h30 fii ngeen koy amee ñu ngi leen ciy xaar. Café Time, c'est une émission qui va vous apporter chaque matin une dose d'énergie positive avec des invités captivants et des actualités fraîches. Commencez votre journée avec nous pour un réveil qui stimule l'esprit et éclaire votre journée. Rendez-vous du lundi au samedi de 8h à 9h30 sur Baatu Dëgg TV. Seen émission bu bees tàq buy amee fii ci Baatu Dëgg TV ak seen mbokk Ndeye Nogay Sey émission bi nag ñu ngi koy duppee Café Time fii lay amee altine jàpp samedi bu 8h jotee jàpp 9h30 fii ngeen koy amee ñu ngi leen ciy xaar. Dans un parcours vibrant de possibilités, suivez le parcours épique des jeunes. Découvrez l'univers captivant où chaque moment compte, l'univers des jeunes. Une nouvelle émission sur Baatu Dëgg TV. Êtes-vous prêt à plonger dans l'intrigue de la jeunesse? C'est avec votre sister Wallis sur Baatu Dëgg TV, la première chaîne républicaine. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum la jeunesse man Wallis maa ñëw indi leen émission bu bees tàkk l'univers des jeunes mu nekk émission boo xamante ne nag ñu fas yéene ko waxtaanee ay ponk yu am solo fii ci Baatu Dëgg TV xaar leen ma incha allah rabbi. Dans un parcours vibrant de possibilités, suivez le parcours épique des jeunes. Découvrez l'univers captivant où chaque moment compte, l'univers des jeunes. Une nouvelle émission sur Baatu Dëgg TV. Êtes-vous prêt à plonger dans l'intrigue de la jeunesse? C'est avec votre sister Wallis sur Baatu Dëgg TV, la première chaîne républicaine. Bon maa ngi jégalu bu baax a baax di ñëwaat une nouvelle fois. Mais je vais clarifier benn situation boo xam ni nu mu tudd sax daf fee am donc nu mu tudd sax c'est par rapport ak nu mu tudd sax benn affaire boo xamante ni gis naa ko ci Facebook bi ñu bind ne Omar Sey président de la fédération africaine de surf propriétaire du restaurant Surfer Paradise
situé sur la corniche des Almadies, vient d'être arrêté injustement par les éléments de la DSCOS. Ça a été publié hier. Donc, après plusieurs tentatives d'intimidation, de pression, de menaces. Donc, je reviendrai sur un live pour expliquer les détails de son arrestation arbitraire. Et vous venez de voir, je pense que vous avez une image. Donc, Oumar Sey, président de la Fédération africaine de surf, donc, vous avez une publication, donc voilà. Donc, président de la Fédération africaine de surf, donc, propriétaire du restaurant Surfer Paradise, donc situé sur la corniche des Almadies, vient d'être arrêté injustement par les éléments de la DSCOS après plusieurs tentatives d'intimidation, de pression, de menaces. Je reviendrai sur un live pour expliquer les détails de son arrestation arbitraire. Bon voilà, genre de publication il faut que nous, quand même, nous l'air parce qu'il n'y a jamais eu d'arrestation. Bon moment où il n'y a pas eu d'arrestation. Il y a eu convocation de la DSCOS. Litige bi nak problème bi mi ngi am ci mom digënté mom ak ko xamanteni c'est un général ñu ko wé général Mamadou Mbeng. Donc mu am ci ben terrain bo xamanteni numéro 60 fofu ci nga xamanteni mom lañuy wax mu nekk ci nu mu tuddu sax ci nu mu tuddu sax ci fi ma leen wax légui muy ci nu mu tuddu sax corniche des Almadies. Bon voilà, maintenant man lima ci bëgg léral juste par rapport ak li ma leen wax y a pas eu d'arrestation. Convoqué woon nañ ko maintenant s'il ne répond pas à la convocation il pourrait être arrêté par la DSCOS mais à ce que je sache aussi am na benn mbir boo xam ne déclenché woon nañ ko mu nekk waxtaan boo xamante ni DSCOS balaa muy arrêté kenn ak muy indi problème kenn te ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay donc ñoom dañ lay njëkk convoqué ba pare déglu la parce que mbirum suuf au fait ay këyit la yow boo ne kër gii man maa ko moom wala maa ko occupé wala nangam wala diw ak diw ñoo ko occupé da nga war a génne këyit yi firnde ni yaa ko moom ci loolu laa jëm pour ma leeral leen ce qui se passe voilà donc pour ma leeral leen ce qui se passe donc voilà donc bu ngeen seetloo donc lii ma leen di wan nii këyit la boo xamante ni état du Sénégal moo ko joxoon le général Mamadou Mbeng et ça c'est en 2007 donc bien avant la libération de Macky Sall au pouvoir bien avant sax ñuy wax tey c'est en 2007 donc mu jot attestation de propriété le 8 février 2011 këyit baa ngi nii donc mu jot attestation de propriété 2011 donc République du Sénégal ministère de l'économie et des finances direction générale des impôts et domaines direction de l'enregistrement des domaines et du timbre le directeur numéro 00098 sur DGID sur DEDT donc Dakar le 8 février 2011 moo nekk nii donc Dakar le 8 février 2011 moo nekk nii këyit baa nekk nii donc qui lui a été remis le directeur de l'enregistrement des domaines et du timbre sous-signé l'enregistrement des domaines et du timbre mooy DEDT donc sous-signé atteste que la commission de contrôle des opérations domaniales muy CCOD au cours de sa séance du 26 juillet 2007 affaire numéro 54 a émis un avis favorable à l'attribution au profit de M. Mohamedou Mbeng d'une dépendance du domaine maritime situé sur le littoral, objet du lot numéro 20, d'une superficie de 500 mètres carrés et destinée à accueillir une maison à usage d'habitation. En attendant la fin de la procédure de déclassement, d'immatriculation au nom de l'État et l'approbation du contrat de bail y afférent, la présente attestation est délivrée à cet effet pour servir et valoir ce que de droit. Cette attestation annule et remplace celle numéro 2867 sur MLF sur DGID sur dette du 16 octobre 2008 en raison d'une erreur sur le lot. Donc, signé Vincent Max Bidi. Donc, ça, c'est le 8 février 2011. Voilà. Donc, ça me passe mon accès. Bon, voilà. Donc, voilà. Maintenant, ça c'est le 8 février 2011. Mais maintenant, je vais vous présenter le plan de la situation. Donc, non, arrêtez d'occupation. Donc, arrêtez d'occupation. Le ministère des Finances et du Budget arrête. Donc, donc, je pense que vous avez un format image.
donc am nga ko non xaaral ma yónnee la ko parce que ak gars yi moom looy wax rek teg du ci baaraam bon surtout en ce qui concerne ces choses là il faut nga voilà il faut nga wal leen ko ba mu leer voilà il faut nga wal leen ko ba mu leer donc lii moom mooy li nga xamante ni moom mooy arrêté bi nga xamante ni ñu ngi ko bind jox ko ki nga xam ni moom laa lii la léegi ça c'est le 14 février 2022 numéro 00 28 34 République du Sénégal autorisant monsieur Mouhamadou Mbeng à occuper à titre précaire et révocable un terrain de domaine public maritime formant le lot numéro 20 situé à Dakar d'une superficie de 500 m² pour un usage d'habitation. Le ministre des Finances et du Budget, vu la Constitution ba mu jeex mooy visa yi arrête. Article 1er, monsieur Mouhamadou Mbeng né le 21 février 1959 à Dakar, titulaire de la carte d'identité numéro tel en application des articles 10, 11 et 37 de la loi numéro 76-66 du 2 juillet 1976 portant code du domaine de l'État, est autorisé à occuper à titre précaire et révocable un terrain de domaine public maritime situé à Dakar d'une superficie de 500 m². Article 2. La dite parcelle ne pourra être ni vendue ni sous-louée sous peine de retrait sans autorisation préalable et écrit de l'administration. Article 3. Le renouvellement de la présente autorisation d'occuper se fera par tacite reconduction à la fin de chaque année. En cas de désistement, le concessionnaire devra en faire la déclaration au plus tard 3 mois avant l'échéance. Nous continuons. Article 4. La présente autorisation ne pourra en aucun cas dispenser le concessionnaire de formuler une demande d'autorisation de construction conformément au code de l'urbanisme. Article 5. Redevance. Pour compter du 1er janvier de chaque année, le concessionnaire devra verser à la caisse du chef du bureau de domaine de Ngor Almadi en une seule fois une redevance de 375 000 francs CFA. Article 6. La redevance fixée à l'article précédent pourra être révisée par l'administration 1 mois avant l'expiration de chaque année d'occupation. En outre, en cas de modification des dispositions du décret numéro 2010-399 du 23 mars 2010, les nouveaux taux seront automatiquement appliqués à compter de la date de publication des nouvelles dispositions au journal officiel. Article 7. Cautionnement. En garantie des prescriptions qui précèdent, le concessionnaire est tenu de déposer dans les caisses du chef du bureau de domaine de Ngor Almadi un cautionnement de montant égal à une année de redevance, soit la somme de 375 000 francs CFA. Article 8. Le concessionnaire devra mettre en valeur le terrain suivant la vocation du secteur dans un délai de 2 ans. Article 9. L'inobservation des dispositions susvisées entraînera le retrait sans préavis de l'autorisation accordée. Article 10. En fin d'occupation ou en cas de retrait, ce cautionnement pourra être remboursé au concessionnaire sur présentation d'un procès verbal d'état des lieux dressé conformément par la direction de l'urbanisme et de l'habitat et de la direction des impôts et des domaines. Monsieur Mouhamadou Mbeng devra remettre les lieux dans l'état primitif si l'administration le requiert. Article 11. Le directeur général des impôts et domaines est chargé de l'exécution du présent arrêté qui sera enregistré, publié et communiqué partout où besoin sera, donc fait à Dakar, comme nous l'avons dit, donc le 14 février 2022. Donc, donc, li tax ma indi lii mooy buñ taxawee ne donc voilà donc atte ñàkkal laak ay nangam sangam je prierai Omar Seye bi nga xam moo publier loolu mu indi des documents yu mel nii par rapport à ce lot numéro 20 parce que aussi dafa yomb nit ñëw dal nañu ak Maïmouna Bousso kër goo xam ni ba ko paa bi di am moom juddoogul mu ñëw bëgg taxaw tabax kër paa bi génn ko mu ñëw crier woo presse loolu moo war a jeex Sénégal. Au fait, est-ce que maintenant à chaque fois qu'un officier de l'armée, à chaque fois qu'un officier de la gendarmerie amuñ droit ñoom am kër amuñ droit am terrain après avoir servi ce pays pendant des années jël seen bakkan tay la ko mu jaar ci procédure normale dem 2007 mu am këyit di xaar pour am autorisation dugal yoo mairie ba ñu tànc ko mu toog moom en tant qu'officier général toog procédure bi dugal ay këyitam ngeen ne loolu du fi am bu la am ñu génn def porte presse woo presse bi wax lu la neex loolu moo jeex Sénégal parce que nous sommes là pour ça et nous lui ouvrons les portes. Omar Seye moomu bu nekkee nii il a des papiers contraires ak li général bi yor na ko génne bu nekkee loo numéro 20 boobu moo ko moom na ko génne ak ban année lañ ko jox këyit bi loolu dafa war a leer mu war a jeex Sénégal
loolu ñaar la ñetteel bi mooy man samay preuve dafay maanaam damay teg lu leer comme midi. Bon on continue gis ngeen dama leen di wan état d'avancement li nga xamante ni moom mooy comment dirais-je moom mooy li fi gars yi bëgg def bon voilà je pense que yónnee naa la yëpp donc da nga koy teg gars yi gis ko bon yónnee naa la ko démb saa waay ci plan kii ah ok d'accord ok donc voilà renvoyé waat ma ko pour mën ko am fii bu ngeen seetloo donc bu ngeen seetloo yaayu Cheikh tey ngaa génn laaj moom du ngeen fi dégg lu baax ginnaaw vous êtes allergique à la vérité donc voilà donc mi ngi noonu donc renvoyé ba plan yi donc voilà donc dama leen di wan tout au début nu mu tudd sax mañoon laay géey dinaa la dugal léegi par rapport ak li nga xam da nga ko am mu nekk liggéey bu am solo boo xam ni l'activiste républicain mañoon laay géey mi ngi ci wax dëgg yàlla nekk ci góorgóorlu bu ama am solo donc maintenant balaa may tàmbali dara dama leen di wan au début moom mi bind loolu mu ne mooy président Surf Paradise la xaw ma mbir mi fan la commencé ba pare dama leen njëkk wan carte bi ba pare plan bi nga xam ni mooy plan d'ensemble bi nga xamante ni moom moo war a leer c'est-à-dire que pour nit ñi mën koo comprendre bon voilà donc pour nit ñi mën a comprendre li may wax lan la donc fan la wax ji bàyyeekoo donc voilà plan de situation bi moom laa ni wan nii bii bon voilà donc plan de situation bi ngeen gis noonu boo ko zoomé di nga gis fi ñu def 20 di nga gis fi ñu def 20 ngeen xool position moom fi mu nekk kër gi fi mu nekk voilà gis ngeen ko léegi ñu tàmbali nag ñu dem ci plan bi ci plan yi ñu xool dëpp ci tàmbali bi nag maintenant kan moo fekk ji moromam kan moo fekk ji moromam ci li ngeen di gis nii au fait bii donc bu ngeen xoolee nga zoomé ko dañu ni wan point bi nga xam ne mooy Surf Paradise waaw léegi point bi nga xam ni mooy Surf Paradise fi mu nekk présentement di ngeen koy gis zoomé ko ñu gis point bu rouge bi fi ñu bind Surf Paradise foofu la tàmbalee moo nekk nii gis ngeen ko fii xam nga amagul dara waa ji wax ne dañ ko àtte ñàkkal fii la nekk au fait c'est-à-dire que fii la nekk xam ngeen loo bi amagul dara loo numéro 20 mooy nekk fii moom fi mu moom moo nekk nii loo numéro 20 moo nekk nii donc gis ngeen ko bon voilà donc ñu dem ci deuxième plan bi ku xool lii xam ne donc Surf Paradise donc commencé na tabax mooy bii gis nga ko donc ku xool lii xam ne Surf Paradise commencé na tabax fii dara amu fi woon xam nga moom mi wax dañ koy àtte ñàkkal moom fii maintenant général bi moom lii 20 yi gis ngeen fii xam nga amagul dara moom tabax na fii mi ngi commencé tabax ay yëfam donc général bi moom tabax na fii maanaam amagul dara lu mu fi tabax donc on continue donc moom day continuer di avancer rek donc on continue bu ngeen seetloo ba léegi pour mu gën a clair oui ah pour mu gën a clair gis ngeen fii donc ba léegi moom tabax na xam nga fii gën na leer mi ngi avancer donc kër général moo nekk nii gis ngeen donc on va continuer gis ngeen l'occupation maintenant fii lay clairer ni moom mi ngi fekki ba léegi général bi fi mu nekk gis ngeen mi ngi continuer général bi fii la moom mais finalement moom da ko mujj def parking maanaam fi général bu wax ne moom la moom depuis 2007 ñu jox ko donc bu doon xaar ay kayitam génn mu génn 2022 bi donc moom tabax na ba yegg foofu def fa parking donc on continue après maintenant li may wax bu leerulee rek donc après ñu continuer mën nga génne bii bon voilà fii la mbiri nag di leere gis ngeen maintenant moom fi mu moom gis ngeen parking bi tabax na yëfu jàmbur li général bi jàpp ne moo ko moom tabax na ko gis ngeen donc fii la moom tabax na fii maintenant waa ji nag moom amul sañ-sañu dem ne li ma moom dama koy jël tabax ko maintenant yow nee nga d'accord Descos woo na la nga génn def sa publication ne il a été arrêté il n'a pas été arrêté il a été convoqué par la Descos pour mu leeral moom mu indi ay këyitam le général indi ay këyitam ñu def confrontation kan moo jiitu kan fii ak kan moo njëkk am këyit kan on a voulu en faire un problème avec le comité national olympique bëgg ci dugal mbiru sport parce que bu ngeen xoolee la publication dara publication moom bu ngeen xoolee la publication li ñu génnee mooy ay drapeaux yoo xamante ni kii affaire CNOSS la affaire maanaam comité olympique la
bëgg ko def combat sportif ça n'est pas c'est un problème boo xamante ni kii il a servi ce pays mais tënkuwul ci loolu dafa dem wuti ay këyitam daal di am ay këyitam yu leerement téyeku maintenant nag boo toogee si espace nga ne espace maa ko moom mu ñëw indil la ay këyit indil ay këyit c'est mieux que maintenant génn ci presse bi di wax naan ay dina naan dañ ko arrêté liñ bind sax moo njëkk ñaaw il a écrit donc te ba léegi tëjul moo ko bunti de li may wax bu nekkee d'accord ci mën na ma yónnee këyit wala moom mu dem ci presse bi jox leen këyit yi mu yor mbir dafa yomb c'est-à-dire si li ma wax nii y a une part de mensonge moom Omar Seye na jël këyit yi mu yor mu yóbbu ko journal bi mu wóolu ñu génne ko moom général bi jël këyit yi mu yor ñu yóbbu ko Sénégalais yi mën a xam moo tax moo gën ñu génn bind Omar Seye président de la fédération africaine de surf propriétaire du restaurant Surf Paradise on n'en discute pas situé sur la corniche des Almadies vient d'être arrêté injustement par les éléments de la DSCOS ba léegi il n'a pas fait mention ci li nga xam moom moo xew et il y a pas eu d'arrestation ba démb il y a pas eu d'arrestation ba tey yëguma ko donc mbir mi dafa war a leer donc tey jii il fallait que ma clarifier lii pour Sénégalais yi mën a xam pour Sénégalais yi mën a xam donc li ñu war a bàyyi mooy toog fi la neex yow citoyen sénégalais bi nga xam ni tu te réveilles le matin tu es près de ta famille tu manges à ta guise tu vis à ta guise des hommes qui ont servi ce pays ñu ngi jaajëfal son excellence le président Macky Sall ci traitement bi nga xam defal na ko les militaires invalides ba suma classe 18 nag sama invalide yi fa nekk diggante 2 millions 5 millions yi ku ci bànneexu rek na bu ñu fàtte mais en tout cas le président Macky Sall militaire invalide yi traitement bi mu leen defal entre 2 millions et 5 millions Sall ngaar yi jërëjëf yàlla na yàlla fay la mais ñooñu ils ont servi ce pays ils méritent plus Sénégal bu ñu xamoon ce que ces gens subissent du matin au soir en servant leur pays avec patriotisme dignité et loyauté tey jii bu ma ñëwee toog Seneweb ouvre ses portes ci benn femme boo xam ne kenn xamul foo bàyyeekoo kenn xamul yaay kan une certaine dame Cissé man je veux pas attaquer souvent les femmes mais da nga ñëw toog nee nga yow da nga doon di jox armée ay hélicoptère ak ay armement ay blindé ak ay yu luur ak yu demee noonu mais yow génn bi nga génn di ko wax Sénégal rek moo tax yow armée warul la jox dara ci marché parce que téewoo sa làmmiñ l'armée nationale la gendarmerie nationale la police nationale notre douane nationale suñuy mbir comme ay ñoom c'est-à-dire que c'est pas des choses qu'on étale sur la voie publique ñun newuñu si bungalow on n'est pas dans la toundra on n'est pas dans la savane nous sommes dans une république et il faut que l'État sévisse pour que ku wax lu mel noonu fi nga ko waxee balaa ngay pare ñu jël la jàpp la yóbbu la et c'est comme ça si aujourd'hui l'État du Sénégal avait fait comme au Tchad ce qu'on a fait avec succès Masra billahi wallahi wa tallahi on n'en serait pas là il faut sévir tegee ne article yeeg code de pénal ak code de procédure pénale tegee leen ne le régler problème mooy saako pomme de terre ba ca nëb il faut ngeen génne ko il faut écarter la bonne graine de l'ivraie on est en train de comment dirais-je ñi ngi sànq suñu réew te xamuñu ko ma main sur le Coran kon day yell en un moment donné état bi jël ay responsabilités Maître Moussa Diop ma yëgal leen ne ba léegi moom ma nga garde à vue am na retour de parquet looy wax rek xam ko réew mi moom loo ciy wax rek xam ko léegi du ma sori damay daal di woo ki nga xam ni mooy su ma waaji mañoon par rapport ak li nga xam ne da koy organiser donc incha allahu taala donc bon voilà donc moom mu leeral bon voilà je pense que je vais mettre haut-parleur Sénégalais yi mën a dégg mu nekk ci yu am solo. Vous n'avez pas assez de crédit pour appeler. ah waay mañoon wooteel ñi moom gàcce la mañoon wooteel si fekkee yaa ngi may dégg tu peux appeler bon voilà donc mën nga woote ci numéro bi incha allah c'est pas donc bon voilà donc mañoon mën nga woote ci numéro bi ah moom sama noon yi dañ am lu ñu wax rek way donc mañoon mën nga woote ci numéro bi ma la joxoon sànq bon voilà donc moom mu wax leen li nga xamante ni
du ma ci sori damay bàyyi rek Régis tegal leen une toute petite vidéo en attendant que moom mu wootee bon voilà. Depuis le 1er janvier 2020, Sen'Eau est en charge de la production et la distribution de l'eau dans les zones urbaines et périurbaines du Sénégal. Alaaji Mandione. jërëjëf ñu ngi lay jaar bu baax a baax. di ñaan yàlla suma kàddu yàlla na fekk li mu fi nar a yëkkati yàlla na fekk ñëpp ci jàmm. amiin yaa rabbi amiin. ñu ngi lay jaar ñu rappelé ne activiste républicain nga. dëgg la waaw. ngaa ngi nekk Thiaroye Gare. nekk def liggéey bu am solo ñu bàyyi la nga présenté wu ci followers yi. waaw man la Mandione Laye Gueye di activiste républicain. waaw dëkk Thiaroye Gare. nekk nag ki nga xam ne da ngay xeexal suma réew. di ko taxawu. effectivement. waaw. donc mu mel ni da ngay waajal par rapport ak li nga xamante ni moom mooy fête yu ñu jëm nii. mu mel da ngay waajal benn événement ñu bàyyi la nga wax ci événement bi. waaw événement bi ñu ngi ci bëgg a wax ne que ni dañ ciy teral ñi nga xam dañu néew doole xam nga ku wax banlieue. ku wax banlieue rek xam nga li faam. mooy nit ki bëri na nit ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. rawatina xale yi nga xam ne seen waajur yi dañu génn àdduna. ak ñi nga xam ni tamit seen parents yi tamit doy na waar daal li mënuñu wax lépp. mais ñuy dund bu doy waar ma dëkk fa nag xam li nga xam ni moom la nit ñi di dund ak seen njaboot. Mandione ñu ne da ngay xaw a sori tuuti live bi ngay déglu da ngay wàññi son bi. ah d'accord da ngay wàññi son bi waaw ok waaw. acca bismillah. d'accord waaw. waaw mais xam nga di loolu noonu moo gars yi di ko fa dund. ñu koy dund bu metti ak suñu ay jarbaat suñu ay frères yu nga xam ni ak suñu ay doom ak suñu lépp ñoo xam ne xale lañ mënuñu dara. mais bu feet jotee. dañu imaginer ni boo duggee au niveau du centre ville. presque bëriwaat na ñi nga xam ne seen papa day liggéey ci administration yëpp. ku ci nekk bu feet jotee da ngay gis papa ànd ak papam mu dem utali ko cadeau Noël xam nga booy di xeexoo fii di bëkkantee ko def yenn yi. man nag ma jël ci benn initiative ma ne non comme que li am na mais man j'aurais préféré. ma dem ci ñi nga xam ne ay seen papa yi dañu néew doole ak jirim yi. ak handicapé yi. waaw. daaw nag moo nekkoon suñ première édition daan naa ko def mais daaw ma ko woon daaw ma ci doon def cérémonie. mais cette fois ci nag léegi daaw ñu def première édition bi ak cérémonie. ren gi nag ñuy dem ci deuxième édition bi. ñu ci woo ñëpp. di woo bépp activiste ak képp ku dul activiste képp ku nga xam ne jóg na pour dimbali woy néew gi doole rek. nga ñëw teg ci loxo. ok waaw xale yi nag moom xale yi dañ leen fas yéene bégal. te bégal bi ñu leen bégal nag. nekkul ni ki pour xaalis lañ ci soxla pour bu dugg suñu poos déedéet. waaw dañu bëgg rek képp ku nga xam ne am nga yéene yi ñëw. pour dimbali xale yooyu nga ñëw soo ñëwee jox ñu cadeau yi. dañ koy tegaat ci loxo xale yi nga xam ne ñoo fay teew. incha allah. kon yéen daaw tolloon nañu ci 100 la ñu waxoon la ñuy jël. mais dañu dem ba ci jour bi affaire bi ëpp ñu doole. ñu dem ba ci 150. waaw ñu dem ba ci 150. waaw ci loolu daal ci lañ nekkoon mais yàlla dimbali tamit ñu defal ñu ci sutura. waaw ci ndimbalal Lat Diop. Lat Diop dama koy wax. Lat Diop bu Guédiawaye ministre sport. waaw wax dëgg yàlla daaw daf ñu jàppale bu baax a baax Lat Diop dama koy wax. ak suñu frère ñu koy wax Ansou le DG de Grand Théâtre. waaw Ansou. kon yéen ñi ngeen di bu baax a baax. waaw. kon yéen ñi ngeen di jox cadeau au fait mooy xale yi nga xam ne ay jirim lañu. waaw seen wéju dundul ngeen fas yéene comme fête bi aussi ñi nga xam ni amaana seen loxo jot na seen ginnaaw seeni doom yi dañuy gis ñoom ñi nga xam ne seen wéju dunduñu ñu gis ñu leen jëndal ay cadeau kon yow manifestation bi daal
ñi ngi ko jagleel mooy ñi nga xam ni seen wéyjur dañoo néew doole lool wala ñi nga xam ni seen wéyjur yi maanaam dañoo ñàkk wéyjur soxla nag maintenant fête yu mel noonu ñu dimbali leen ci ay cadeau. waaw loolu la. léegi nag nga ciy woo kullu koo xam ni mi ngi déglu live bi yàlla may ko bu mën la dimbali numéro Mandione mën naa la bàyyi nga wax ko ñu woo directement ñoom ñi nga xamante ni aussi am nañu yéene maanaam dimbali xale yi ci ay cadeau. donc du mbirum xaalis sax mais ku bëgg jënd cadeau mu jënd cadeau donc woo la incha allah jox la ko pour nga mën a dimbali ñi nga xamante ni ay néew doole ak seen wéyjur dund. amul benn problème. mën nga joxe sa numéro directement ñu ngi koy dégg. waaw sama numéro mën naa ko joxe. waaw nañ commentaire ko ku ko bëgg mu jël 77. 941. 13. 02. 77. 941 13 02. waaw. voilà kon gars yi yéen a ko déggandoo ku bëgg jàppale xale yi ci événement yi nga xam ni. association bi nag association bi mi ngi tudd servir l'enfant. servir l'enfant. waaw servir l'enfant. macha allah waaw mais cette fois-ci daal encore tamit ren ji yàlla def na tamit ñi nga xam ne ñooñu taxawoon daaw comme ku mel ni ki Ansou Sané bi nekk muy directeur de le DG de Grand Théâtre ak le ministre Lat Diop. encore ñu ngi leen di woowaat ci bis bi. taxawaay buñ ci taxawoon daaw. ren ñu ngi leen di ñaan ñu gën ci taxaw. incha allah waaw ñu ngi koy dégg. waaw ñu ngi leen ci ñu ngi leen di ñaan ñu gën ci taxaw. di fàtte maa ngi fàtte sax di wax sama xarit muy le ministre Antoine Félix Abdoulaye Diome. waaw le ministre pétrole gaz. waaw Antoine moom xaw ma kan mais yaakaar naa ci moom laa waroon a njëkkee parce que moom la ma ñëpp xamee. mu nekk suma xarit. waaw maa ngi tamit woo Ablaye Diop DG de la COSEC. maa ngi woo tamit Mountaga Sy. DG du port. maa ngi koy woo. di woo tamit le DG Momar Mada Fall. DG centre traitement de Dakar maa ngi koy woo ci bis bi. di woo tamit son adjoint. muy madame Assou Thiam. maa ngi koy woo Assou Thiam mu doon ku nga xam ne depuis boobu ba léegi bu mu yéegee affaire ba léegi bu ñu chaque jour mi ngi ñuy laaj di ñu soññi bu affaire yi toll lan ak lan foo leen toll ci affaire yi. incha allah mu doon jigéen bu nga xam ne ci social rek lay dox. mënoon na taxaw ni kat ab directrice la kese la. directrice la mais du ma fi nekk di sonn ci affaire sociale yi mais nekk na jigéen bu bëgg social. ñu ngi ciy woo tamit autorité Pikine yëpp. vraiment comme des Thiaroye ci département bi la bokk. encore tamit na plus particulièrement que suñu maire. le maire de Thiaroye muy Mbaye Sène di ci woo le maire de la ville Abdoulaye Timbo. le maire de Mbao Abdou Karim Sall le maire de Djiddah Thiaroye bon waaw Djiddah Thiaroye kaw muy Modou Gueye. après en fait tamit ñu ngi woo tamit Modou Gueye. effectivement. waaw Modou Gueye tamit ñu ngi ko ci woo bu baax. kon jërëjëf numéro bi mooy 77 941 13 02 muy li nga xamante ni mooy journée de l'enfant maanaam mooy servir l'enfant ki koy organiser nekk Mandione Laye Gueye nekk activité républicain donc mi ngi am ban bis. le 24 décembre. incha allah. waaw le 24 décembre moom soo génnee ci gaaru terre bi rek après da ngay jàkkaarloog manifestation bi. waa ji nee na ma Baye Samba Dieng nee na ma wool patriote yi ñu jàpp ci damay ragal ñu ñëw li ñu war a jox xale yi ñu jël ko donc jërëjëf Mandione sant naa la gërëm la incha allah. d'accord jërëjëf maa ngi kontaan. jërëjëf maa la gën a kontaan maa la gën a kontaan dalal bi. maa la gën a kontaan maa ngi kontaan ci dalal bi. jërëjëf. bu baax a baax. te ngeen ñaanalal ñu tamit suñu monsieur le maire Mbaye Sène. mu nekk jeune. un jeune très engagé waaye. et puis militant première heure. waaw Mbaye Sène. waaw kooku moom mënuma ko bañ a tudd. di jaajëfal en même temps Baye Diop ñoom Pape Gorgui Ndong ñoom bon voilà donc. waaw. donc jërëjëf Mandione jërëjëf Mandione vraiment kontaan naa trop. incha allahu taala donc après on se capte joxe na numéro bi kuy woo na ko woo moom directement donc 77 941 13 02 jërëjëf Mandione kontaan nañu. donc ci ok merci jërëjëf. donc ci information yi aussi ñu rappeler ni le premier ministre Amadou Ba donc ngeen baal ma tey live bi gudd na lool mais du suñu sago mais le premier ministre Amadou Ba tey tamit ma nga woon fee nga xamante ni moom mooy
nu mu tudd sax di doon def inauguration bu am solo boo xamante ni donc voilà donc yell na ñu ñëwaat ci donc incha allah pour leeral ko donc je pense que envoyé woon naa la ko le premier ministre Amadou Ba donc ce jeudi nu mu tudd sax a procédé ci li nga xamante ni moom mooy l'inauguration du centre régional des urgences de l'Organisation mondiale de la santé OMS à Dakar. Ce centre est situé à Diamniadio qui va améliorer la gestion des urgences sanitaires en Afrique, aussi bien dans la qualité que dans la promptitude des réponses aux épidémies. Donc, Premier ministre Amadou Ba, qui liggéey bi nga xam ni son excellence le président Macky Sall mi ngi koy liggéey mu nekk liggéey bu mucc ayib kenn du wax ci wàllu santé kon tey jii jëwriñ ji njiitu jëwriñ ji tey donc tey ci alxames inauguré na centre régional bi nga xam moom lañ jagleel lépp loo xam ne urgence la mais de organisation mondiale de la santé donc OMS fii ci Ndakaaru centre bi nag mi ngi nekk Diamniadio moom ngeen di gis noonu muy feeñ ci vidéo bi donc Diamniadio la nekk et dafay nekk ñëw di maanaam di jàppale africains yi dans leur ensemble ci li nga xamante mooy gestion des urgences sanitaires bi la waxee urgence sanitaire day am lu mel ni ay Ebola yàlla nañ ci yàlla musal am lu mel ni Covid yàlla nañ ci yàlla musal am ay épidémie nangam sangam yooyu yëpp bu amee donc jumtukaay yi ngeen gis nii muy feeñ président Macky Sall tabax ko ginnaaw bi nga xam ne tabax na siège Nations Unies foofu nga xamante ni moom mooy Diamniadio nga xam ni ubbil na ko Nations Unies ubbil bi nga xam ne mooy étoile bi Senghor defoon ci digg drapeau bi muy l'ouverture du Sénégal par rapport au reste du monde président Macky Sall moo ko jëmmal à travers la maison des Nations Unies mais aussi aujourd'hui à travers li nga xamante mooy le centre régional des urgences de l'Organisation mondiale de la santé muy OMS mu nekk fee ca Diamniadio kon ku doon wax ni sa vision ne dépasse pas Diamniadio mais sa vision dafa mel ni moom fi nga xam dañ fay taxaw di lancer fusée xam nga fi nga taxaw di lancer fusée tu as l'impression comme dafa ne ci suuf mais du bas on transcende ou bien du bas on va vers le haut donc le président Macky Sall a fait décoller le Sénégal l'a inscrit sur les rampes de l'émergence. Aujourd'hui notre pays marche résolument vers les rendez-vous des pays émergents et nous en félicitons son excellence le président Macky Sall lui souhaitons bon vent et souhaitons une victoire écrasante à notre candidat monsieur le premier ministre Amadou Ba au soir du scrutin du 25 février 2024. À toute la coalition Benno Bokk Yaakaar aussi inchallahu taala bu leen décourager mukk parce que nag la victoire est là inchallahu taala bu leen dara lëmbe wala dara jaxase seen xel ba ngeen yaakaar ne donc tey jii nii mooy loolu donc sant nañ leen gërëm leen di ñaan yàlla Sénégal yàlla def jàmm daf fi salaam daf fi tawféex je pense qu'on n'a rien oublié donc di ñaan aussi nu mu tudd sax xale yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yàlla na yàlla nu mu tudd aar leen yiir leen donc activité bi ma sant leen gërëm leen di leen jaajëfal pour une prochaine fois wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jaa ngeen jëf yéen moom neneen TikTok bi di saaga rek yéen moom moo awma seen jot bu ngeen bokk de incha allah. Café Time, c'est une émission qui va vous apporter chaque matin une dose d'énergie positive avec des invités captivants et des actualités fraîches. Commencez votre journée avec nous pour un réveil qui stimule l'esprit et éclaire votre journée. Rendez-vous du lundi au samedi de 8h à 9h30 sur Baatu Dëgg TV. C'est une émission bu bees tàq buy amee fii ci Baatu Dëgg TV ak seen mbokk Ndeye Nogay Sey émission bi nag ñu ngi koy duppee Café Time fii lay amee altine jàpp samedi bu 8h jotee jàpp 9h30 fii ngeen koy amee ñu ngi leen ciy xaar. Dans un parcours vibrant de possibilités, suivez le parcours épique des jeunes. Découvrez l'univers captivant où chaque moment compte, l'univers des jeunes. Une nouvelle émission sur Baatu Dëgg TV. Êtes-vous prêt à plonger dans l'intrigue de la jeunesse? C'est avec votre sister Wallis sur Baatu Dëgg TV, la première chaîne républicaine. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum la jeunesse man Wallis maa ñëw indi leen émission bu bees tàkk l'univers des jeunes mu nekk émission boo xamante ne nag ñu fas yéene ko waxtaanee ay ponk yu am solo fii ci Baatu Dëgg TV xaar leen ma incha allah rabbi. Depuis le 1er janvier 2020, Sen'Eau est en charge de la production et la distribution de l'eau dans les zones urbaines et périurbaines du Sénégal. Sen'Eau,
l'excellence pour le Sénégal, une référence pour l'Afrique. Une vision qui se décline sous 6 axes stratégiques. Donner l'accès à l'eau à tous, assurer un service d'excellence, garantir une performance durable, faire rayonner le service de l'eau grâce au centre d'excellence, réduire notre empreinte environnementale et énergétique, accompagner la carrière de tous, surtout celle des jeunes et des femmes. Après seulement 3 ans d'existence, le défi d'une eau de qualité en quantité suffisante a été relevé grâce aux innovations mises en place par la Sen'Eau et aux nouvelles infrastructures portées par l'État du Sénégal. 98% des Dakarois sont alimentés 24 heures sur 24 avec 260 millions de mètres cubes distribués en 2022. Sen'Eau, c'est une exigence. Nos équipes ont relevé le défi de la qualité avec une surveillance continue de la ressource au robinet des clients pour le respect des normes de l'Organisation mondiale de la santé. Le laboratoire mobile Sen'Eau de Ziguinchor a rendu autonome la partie sud du Sénégal pour garantir la surveillance de la qualité de l'eau. Tous les ans, plus de 15 000 échantillons d'eau sont prélevés et analysés sur l'ensemble du Sénégal avec un taux de conformité en bactériologie de 98,8% et en physico-chimie de 99,7%. L'eau est la denrée la plus contrôlée au Sénégal. Sen'Eau, c'est l'innovation grâce au déploiement de 2 outils d'aide à la décision. Au point B, pour la supervision de tous les sites de production et du transport d'eau du Sénégal. À Anne, avec le centre Visio, pour la gestion de tous les réseaux de distribution. Grâce à la régénération de plus de 90 forages pour un gain de 15 millions de mètres cubes en 3 ans. Grâce à la refonte de l'usine des eaux du point B avec le renforcement des pompages vers les mamelles, le renouvellement et l'installation de nouvelles vannes stratégiques pour assurer la maintenance sans arrêter l'usine, la sécurisation de l'alimentation électrique et grâce à ces innovations, le niveau de disponibilité des usines a ainsi atteint 98,8%. La relation clientèle continue sa transformation avec Sen'Eau qui a permis de digitaliser la relève, géolocaliser les compteurs, rendre plus accessible le paiement de factures, co-construire avec les associations de consommateurs la nouvelle facture plus simple et facile à comprendre, développer une agence clientèle 100% digitale Nofly, avec la modernisation des agences de Yoff, Kaolack, Petite-Côte et l'ouverture d'une 2e agence à Rufisque. L'enquête de satisfaction réalisée montre que 82% des clients boivent l'eau du robinet et 62% sont satisfaits de la qualité de service fournie par Sen'Eau. Sen'Eau, c'est l'excellence. Grâce à notre centre d'excellence, nous sommes un partenaire engagé pour accompagner les universités sénégalaises à travers la recherche notamment sur la qualité de l'eau du lac de Guiers, soutenir les acteurs majeurs de l'écosystème start-up, participer à des travaux scientifiques pour la préservation des ressources. Sen'Eau, c'est l'avenir. Depuis février 2021, une formation diplômante et gratuite a été lancée, le Cap Canalisateur Réseau Eau Potable, en partenariat avec le CSFP BTP de Diamniadio et le 3FPT, l'école des plombiers, ambitionne de former d'ici 2025 250 jeunes de 15 à 20 ans, peu qualifiés, en abandon scolaire et sans distinction de genre. Chaque jour, c'est 1200 Diambars, des partenaires techniques et institutionnels, qui font de Sen'Eau l'excellence pour le Sénégal et une référence pour l'Afrique. Sen'Eau, eau du Sénégal.